bon ñaari type de 11 ñaari type de 11 bu fekkee da nga koy xam nga gars yi mënuñu li d'habitude électricien yi la ñuy def quoi ñenn ñi boo leen bëggee mentionné quoi d'habitude électricien day dagg nii comme nii par exemple mu dugal d'habitude électricien nii la koy mentionné ñoom nii la ñuy mentionné quoi mais yaa ngi bàyyi fii benn vide ndox mën na si dugg wala suuf wala xam on sait jamais mais am na ñoo xamante ne nii la ñuy mentionné tamit maanaam dañuy dagg type bi ñu ko daggee jël bi dugal ko ci nii après jël fin de fer tax fii mais ba léegi yaa ngi am trou ba léegi tax fin de fer li yëpp tous les moyens sont mais am na benn bu gën a efficace yoo xamante ne bon man noonu laay def mooy damay jël type ñaari type 11 mënul dugante xam nga ñaari type 11 xam nga mënul dugante nii laay def ok defaat nii en fait xam nga écarté naa ko quoi su ma defee nii léegi d'habitude su ma jëlee 11 day dugg voilà gis nga voilà bi yaa ngi gis ndox du jàll quoi wala boog suuf du dugg quoi parce que d'habitude bu fekkee mentionné woo ko bu baax rek suuf mën na dugg parce que d'habitude ñenn ñi xam nga d'habitude ñaari 11 wala ni dajale nii wala bu ngeen dajale type 9 mën nga am type 9 quoi type 9 comme nga jël type 9 bi dugal fii dugal nii jëlaat beneen buu bi dugal nii type 9 mais boo amul type 9 comme li ma wax mooy da ngay jël bi nga dóor ko dóor ba mu kii nga dugal ci 11 boobaa 11 dina mën dugg ci moom quoi c'est des techniques simples yoo xamante ne boo nekkee tàmm nekk ci chantier yi tàmm frottage da nga koy def parce que tam sa type foog nga protéger ko parce que suuf bii di dugg noonu ci type bi noonu muy kii ak yooyu wóorul parce que à l'avenir day indi ay problème ci installation donc yii nii moom impérativement da nga ko war a jàng xool nan la ñuy mentionné quoi parce que certainement souvent ci chantier yi sa type gàtt nga war ko yokk quoi ok